5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne bi xibaar yi dañuy àddu rek ak député bi di Aïcha Touré moom dellusiwaat na bu baax a baax ci lan moo war a rek fi mu nekk nii foofee nag ci assemblée nationale rawatina nag ca fukk ak ñeenteelu législature bile liggéey bi war rek moomee ma ngay daal di sax joxoñ baaraamu tuuma rek ki la di njiitu pencu ndaw réew mile di Amadou Mame Diop di wax ni rek luy njàkk rek moomee mooy njàkk ndax moom moo waral lu nu mel ndax li muy def sax moo waral opposition bi daal di génn rek di ñaxtu foofee nag ci buntu pencu ndaw réew ma ngir ñaawlu rek lépp loo xam ne dafa jëm ci suñu wàllu institution bi législative moom ñaareelu questeur bu assemblée nationale daal dinay àddu itam lu yàggul dara rek ci tukki nemmeeku bi nga xam ne rek Ousmane Sonko defoon na ko foofee ca Léona Niassène waa itam daal dinay wax rek ci place bi nga xam ne rek suñu kilifa diine yi am nañ ko nag ci gis-gisu programme Pastef parti Pastef bile.